asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ci ndigalal xalif général des mourides sëriñ Muntaxa Mbàkke ak ci ndigalal sëriñ Naas Gay xalifab sëriñ Baara Gay waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar ñoo leen di yëgal wàccaayu journée xasida bu ñuy amal at mu ne mu nekkoon bis bu mag a mag ñu daan ko def ci teewaayu dëkk yi may bëgg a lim dëkk bu ci mel ne Daaru Gay Paaleen Fall Jëleer Rusula Màkka Bara Gay Ngën Saar ak mboolem dëkk yi nekk ci tund njàmbur yi yëpp waaye nag ak fi réew mi toll dañ koy wayefal ba jëmmi jamono gannaaw lu mënul ñàkk nag faaw mu am journée xasaayit bi ne dinañ ko amal ci kaw njàngum alxuraanul karim ak duruusum xasaayit boole ko ak ndigal yi ñu sunu ministre bu yor wàllu wér-gi-yaram jox waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar nag mi ngi jël ak cant ku ngërëm di ko teg ci loxoy Baye Fallou Dieye mi seen jëwriñ di gërëm seen président sëriñ Modou Diop di gërëm sëriñ Dam Sarr seen vice président di gërëm Cheikh Mbacke Sarr seen secrétaire général ñoo ngi gërëm it ku ci mel ne sëriñ Xaadim Mbóoj jëwriñ extérieur intérieur fàttewuñu sëriñ Abdoulaye Samb jëwriñ Ahlu Café fàttewuñu it suñ soxna yi ci daayira bi di ko commencé seen jëwriñ soxna Daga Sarr di sant soxna Fatou Si di sant soxna Mbóoj mi seen secrétaire général ak mbooleem soxna yi ci daayira bi yépp waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar nag ci ndigalal ay jëwrinam mi ngi yëgal ni képp koo xam ne jotoon nga ci carte membre yi nga matal ko ak mensualité yi at mi wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ci ndigalal xalif général des mourides sëriñ Muntaxa Mbàkke ak ci ndigalal sëriñ Naas Gay xalifab sëriñ Baara Gay waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar ñoo leen di yëgal wàccaayu journée xasida bu ñuy amal at mu ne mu nekkoon bis bu mag a mag ñu daan ko def ci teewaayu dëkk yi may bëgg a lim dëkk bu ci mel ne Daaru Gay Paaleen Fall Jëleer Rusula Màkka Bara Gay Ngën Saar ak mboolem dëkk yi nekk ci tund njàmbur yi yëpp waaye nag ak fi réew mi toll dañ koy wayefal ba jëmmi jamono gannaaw lu mënul ñàkk nag faaw mu am journée xasaayit bi ne dinañ ko amal ci kaw njàngum alxuraanul karim ak duruusum xasaayit boole ko ak ndigal yi ñu sunu ministre bu yor wàllu wér-gi-yaram jox waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar nag mi ngi jël ak cant ku ngërëm di ko teg ci loxoy Baye Fallou Dieye mi seen jëwriñ di gërëm seen président sëriñ Modou Diop di gërëm sëriñ Dam Sarr seen vice président di gërëm Cheikh Mbacke Sarr seen secrétaire général ñoo ngi gërëm it ku ci mel ne sëriñ Xaadim Mbóoj jëwriñ extérieur intérieur fàttewuñu sëriñ Abdoulaye Samb jëwriñ Ahlu Café fàttewuñu it suñ soxna yi ci daayira bi di ko commencé seen jëwriñ soxna Daga Sarr di sant soxna Fatou Si di sant soxna Mbóoj mi seen secrétaire général ak mbooleem soxna yi ci daayira bi yépp waa daayira sopp sëriñ Saaliwu Mbàkke Tuubaa Guyaar Saar nag ci ndigalal ay jëwrinam mi ngi yëgal ni képp koo xam ne jotoon nga ci carte membre yi nga matal ko ak mensualité yi at mi wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu